yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum téléspectateurs yi safoo jàmm ji info nag ni mu ko faral defee saa su ne di seen jotaay kàggu mag ñi rek dellu si waat yaakaar naa dootuñu leen ko présenté di sëriñ Moustapha Guèye tabarkàlla mbokk xam-xam yi itam ni mu leen ko waxee rek màcc ci wàllum lasaraar waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada ñu bëri itam ràññee ko ci liggéeyam tabarkàlla balaa ñuy sore dañ koy daal di jox kàddu gi rek mu daal di nuyante sëriñ Moustapha Guèye asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Muntaxa ñu ngi lay fay nuyoo di kontaan bu baax ci teewaay bi ak di nuyu ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye yaakaar naa dootuñu la présenté ci jàmm ji info nga yàgg fii itam di liggéey di ànd ak mbokku téléspectateurs yëpp xam naa rek fi ñuy njëkkee rek di waxtaan ci li nga xamante ni moo di ñu bëri xamee nañ la ko ndax dañuy dem directement li ñu naan directement au but muy wàllum li nga xamante ni moo di wàllum seet nag sëriñ Moustapha ni ma koy xëy ñu ci bëree ba léegi dañuy wax ni am na ñoo xamante ni gis leen dafa yombul wala amaana da ngay gis doomu aadama bu ne ma man neexumaa gis loolu la neexumaa gis ci waxtu bañ koy xool la neexumaa gis wala nit koo xamante ni ak fépp wàllum seet pexe boo taxaw rek mënoo koo gis. waaw loolu moom dana neex a tontu ci ko xam ndax seet moom bu dee kiy seet ci misaal rek yor na ay bët yu leer naññ amul benn jafe-jafe yor ay jumtukaay te li muy seet nekk ci kër gi boo ko seetee war na ko mën a gis waaye nag bu fekkee ne xëy na amoo jumtukaay yooyu seetee boobaa la ngay seet doo ko mën a gis seet nag dafa bëri te wuute. am na lu ñuy wax seet nga xam ne dañ koy def ñëpp di ko gis am na lu ñuy wax gisaane mooy li mbokk pël yi di jëfandikoo am lu ñuy wax ramlu waaye tamit am na seet boo xam ne seetu biddiw la am na it lu ñuy wax xam ne listixaar la yooyu yëpp ay xeeti seet yu bokkul la bu dee seet yi nag li am solo mooy nit ki bu fekkee da nga ko bëgg ñaanal da nga ko war a seetal d'abord boo ko seetalee nag mooy waaw nga xam lan mooy tabi'am mooy natiiram ndox la bokk wala suuf wala sawara wala ngelaw loolu bokk ak rawxaan boo paree nga doog a xool bidiwam nag boo ko xoolee ci nga mën a aju ngir génneel ko ay sarax kon seetu sarax dafa am spécial nit mën naa ñëw rek nga seetal ko xam lan mooy saraxu boppam bi nga xam ne mooy saraxam dëgg mu koy def bokkut ak nag nga dem rek jënd sa suukar saraxe jënd sa soow saraxe jënd sa xar rendi ko saraxe ko jënd nangam baax na waaye nit ku nekk rek dafa am saraxu boppam boo xam ne moom la war a def mu di ko jig lépp lu muy dugg boo ko defee loola suñu borom dana ko ci jàppandal defal ko ci xéewal lépp lu muy lijjanti mu dëgër bu defee saraxam boobu suñu borom defal ko xéewal at mu nekk mu def ko wala weer wu nekk mu def ko wala saa bu ko bëggee def mu def ko loolu mooy seetu bidiw ci nga mën a génnee tur nit ki turu ndeyam ak yaa ngi cay dolli xam lan mooy saraxam xam ci ban bidiw la bokk ñetteel bi nag mooy nga seet d'une manière générale xam ay mbiram fi mu toll ak fitiiram day ca génn ci ay saraxit mën nga ko génnee nga ngir aajo ja nga xam ne bëgg nga koo faj ci moom nga faj ko ci moom kon daal nit ki mënoo koo ñaanal te xamoo tabi'am xamoo bidiwam yooyu daal mooy yi am solo bokkut ak nag listixaar it nag moom aajo lay doon joo xam ne nit ki da koy am du xam nu muy fajoo nga defal ko fanaanal ko génneel ko xamal ko ci lan mooy solution. jërëjëf sëñ Moustapha fi may daanelee rek ci wàllum seet rek daanaka mën na ndar képp jotaay bi kon daal su may dégg maanaam ci sama laaj bu mujj rek ñëpp lañu mën a gis wala amaan am na ñoo xam ne kenn mënu leen gis ci wàllu seet. seet moom ñëpp lañ ci mën a gis comme que bu dee njabaat ñëpp lañ ciy jàpp ba jàpp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seetit bu dee lu efficace la war naa mën a gis ñëpp ndax nit ñëpp bu dee doomu aadama la daal di dox boppam féete kaw tànk yi féete suuf kooku boo seete ay mbiram boo xamee turam war ngaa mën a seete ay mbiram xam ko. tey ki nga xam ne mu ngi daanaka di wut maanaam di yóotu dara mu dëgër moo xam wa ilaa muy papier yoo xam ne mu ngi koy wut mu jafe moo xam ci biir réew mi la wala ci biti réew la genre kalkal yooyu ci wàllu këy ñu ci bëri dañ ciy am ay difficulté maanaam ay jafe-jafe loolu bu fekkee tamit nit ki am na lu mel noonu ndax loolu ci wàllum seet war na mën a wan lan moo gàllankoor mbiram ba ñu mën a débloquer jafe-jafe gi. waaw seet moom nit ki aajo bu mu mënti doon boo ko amee bu ñëwee bu seetloo seet gi war na ko mën a wax aajo mu wax ko lan mooy solution yi aajo jooju nan lay def ba mu faju da nga gis nag ñu bëri ñoo xam dañuy dem ba sonn ñëw ne la man gëwma woon lii sax waaye maa ngi képp koy dégg muy wax la naan gëwma woon lii kon tàmbali naa am reconnaissance ne lii am na nit ñi nag xam nañ ne ñaan am na gëm nañ ñaan waaye dañoo xamut fan la gu wér gi nekk loolu mooy jafe-jafe bi waaye nag képp koo xam ne da ngay ñaan luy da ngay am ngëm-ngëm
am kóolute am yaakaar doo ko ñaan waaye kenn du ñëw rek naan ma xool ba xam nangam loolu amul njariñ ndax képp ku koy def it sa aajo mën naa bañ a gaaw a faju waxuma du faju waaye du gaaw a faju kon ko mënti doon am jafe-jafe kayit loolu am na ay yooni boppam spécial saa boo seetalee nit ki ba xam lan moo koy gàllankoor nga wax ko bu ko dindee su sàkkoo loolu dana ko am. mbokk yi kooku mooy Serigne Moustapha Guèye mbokk yi tabarkàlla li ma leen ko waxee seen jotaay kàggu mag ñi rek numéro baa ngi noonu di affiche ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 414 64 04 fi ma jëm directement ñu bëri itam dañ koy faral di wax ba léegi nii muy wàllum nopp wàllum boole ñu bëri dañ koy wax mais est-ce que ñëpp la ñuy noobal parce que tam da ngay gis koo xam ni amaana mu ngi gis waajale waa ji bëgg ko mu ne noobal ma ko par la force mu bëgg ma wàllum nopp te ñu bëri parfois dañ ci am ay jafe-jafe ñu ngi waxtaan tuuti ci wàllum nopp. waaw nopp moom dafa doon loo xam ne dafa bokk ci société bi waxtu bu mënti doon nit mbir la moo xam ne luy exister la am na ñu ko yittewoo nopp nag danañ ko def ci diggante borom kër ak soxna wala soxna ak borom këram waaw nopp bi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy liggéey loolu la nit dina ñëw am soxnaam mu xaw koo të wala melul na mu bëgg te muy soxnaam mu yilif ko sañ koo noob na nooblu ko noob googu nag dafa bëri ay façon nit ki mën naa nekk ci xaal boo xam ne noob gi yow mën nga koo liggéey sikkar ko mu dem lam jay gis mu gis ko si nit ki mën naa nekk ci xaal boo xam ne jege na la mën ngaa jël dara jox ko mu naan wala mu lekk loolu noob la am na ñoo xam ne dinañ jël ay mbir yoo xam ne bu ñu ko liggéeyee sëf ko wala ñu suul ko fuy tooy bu nekk ak na mi dem loolu nag yépp yu wuute la yoo xam ne sëriñ bi boo ñëwee ci moom muy borom xam-xam bu xoolee sa tabixa xam xawal sa bidiw dina xam nan la war a mën a jaar ngir nga am satisfaction bu gaaw ci li ngay wut léegi nag boo ko xamee da ngay wóolu sa bopp xam ne képp ku mu mënti doon ci kaw suuf bu bëggee nopp mën nga ko noobal nit ci ñetti fan mu doon loo xam ne lu concret la looy mën a jël sa loxo di ci teg. mais est-ce que yow ci wàllum nopp ci ñaari way dencante da ngay laaj ku ci ñëw da nga ko laaj ndax maanaam ci boppam mbir mi ñoom ñaar bëggante nañ wala bëggante wuñu mais ñu bëri duñu laaj loolu dañuy ñëw rek ñu sant leen nopp rek ñu dem ci directement au but. waaw loolu moom dafa bëri ci société bi ndax képp lépp ci nit ñi bu ñu ñëwee sax duñu la wax seen bopp dëgg même bu ñu ñëwee mën nañ laa wax rek ngir bëgg yow nga xeer ci li nga leen liggéeyal ba def ci lépp loo mën waaye jëmmi dëgg ci duñ la ko wax waaye yow mi nga xam ne yaay liggéey nag boo xoolee war ngaa xam jubluwaayu kiy liggéeylu war ngaa xam jubluwaayam war ngaa xam ban genre nit la mën ngaa xam it ndax kuy wax dëgg la wala déet waaw lu ci ëpp nag moom daanaka nit ki moom su ñëwee rek lu mu la mën a wax ba nga defal ko li mu bëgg rek da koy def. nopp bu xasee ba jàpp ndax des ko mën a toj ndax toj ko dina yomb. waaw noob gu wér nag bu jàppee moom du tojati waaye nag am na noob yoo xam ne saa bu jàppee mën naa toj ndax bépp liggéey boo gis rek am na lu ko mën a dindi bépp liggéey bu ñu def doomu aadama am na lu ko mën a dindi te noob nag ab liggéey la rek waaye nag am na yoo xam ne moom bu jàppee du toj. mbokk yéen a dégg noonu ci wàllum nopp ni ko Serigne Moustapha Guèye tamit waxee ñu ñëw ci li nga xamante ni moom laay wax ne muy wàllu ngóora gi tam ñu faral ñuy wax lu ci bëree bëri ñu ci bëri moom dafa mel ni ay calmant rek la ñu yor maanaam ki nga xam ne da doon mën ba mu yàgg mënatu ko muy wàllum néew kàttan am na ñoo xam ne bu ñu mënee tey du ñu mën suba daal ndax lu wér la askan wi bëgg loolu lan nga ñu ci mën a indil. waaw ngóora moom dañ cee yor lu wér loo xam ne mbirum suñu borom la moom ñu baaxee rek. ngóor moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax képp koo xam ne jëflante nañ ci ak moom li ñuy ñaan mooy bu mu dellusiwaat gi nag mooy na ci am lam ci doon sàkku te it loolu moom lu ñuy garanti la képp ku mu mënti doon koo xam ne am nga jafe-jafe ngóor ak bu mu ci mënti doon ci yi nga xam ne gàllankoor la mooy bu dem nit keek wala mu koo xam ne day gaaw a yëg boppam wala koo xam ne awraam dëgërul comme ni mu daan dëgëree wala koo xam ne awraam day dellu wala koo xam ne bu nekk ak soxna si yéeg boppam bu nekk ak seen soxna si du yéeg boppam yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne mi ngi sonal doomu aadama yi waxtu wi te feebar la boo xam ne mbirum sutura la tey góor gu mu mënti doon ci kaw suuf li ko suñu borom di suturaalee mu doon góor ànd ak wér-gu-yaram waaye saa boo ñàkkee doon góor wala nga am jafe-jafe sëy rek kilifteef gi nga waroon a am ci si biir kër doo ko fa am kon nag loolu am na ñu koy dund di ci sonn waaye képp ku mu ci mënti doon bépp façon bu mu ci mënti doon yor nañ ci ay garab yoo xam ne képp kuñ ci jëflanteel suñu borom dana la ci defal tawféex donc nag moom jërul tiit jërul ragal ndax yàlla moo wàcce feebar yi te feebar bu mu wàcce na la koy saafara lu njëkk muy wàcce feebar ba loolu moom bu fekkee ne rek ñi daan faj ngóor lañ doon faj baax na kon ngóor gi warutoon mën a élargir ni warutoon mën a yaatu ni waru fu mën a des ba tey li ñuy ñaan nag mooy ñu dem daal ba lépp loo xam ne dara nit ci wàllu ngóor suñ borom def mu bañ a tiit xam ne am na saafara su fi nekk soo xam ne mën na ko saafaraal jàngoro incha allah.
jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye tabarkàlla li ñu dese ci waxtu daanaka ci benn simili sax bu ñu ko mënee mbay xam naa bu ñu mënuñu toog ak yow ba te jugte laaj ñu la ko mi wàllu ndomba gi la ñuy tëjee sax bu ko defee yow rek nga bàyyi sa tàggatoo ñu bàyyi la rek nga indi say tàggatoo ndomba gi ci boppam ñu bëri dañ koy wax ba léegi mu mel ni ndomba gi ñu ci bëree bëri xëy na bu njariñ gi lañ bëgg a xam ñu bëri ñoo bëgg nañ ko waaye amaana buñ koy développé xëy na dafay des leer seen bopp ndomba gi dëgg-dëgg ak cosaan bi tamit ak ndomba gi lu ko tax a jóg. ndomba gi moom ñi koy laaj bëri na ñi ko yittewoo bëri na waaw tey jàpp ma ni sax nit ku nekk ci yoon di dem bëgg àgg fa nga jëm yittewoo ko ñëpp a ko bëgg njariñ yim làmboo nag mooy li ma la waxoon fanweeri mbir ak ñett la yi nga xam ne moom la ci doomu aadama yi gën a soxla am na yoo xam ne nag nit ñi dañ koy woyofal waaye fekk yu ama njariñ la yooyu bokk na ci jëmmi ndomba gi moom képp koo xam ne am nga ko suñu borom dana la musal ci takk der ak police ci kàttanam ak man-manam képp ku ko takk suñu borom dana la musal ci cat muy catul làmmiñ ak catul bët muy fàmmi suu wala xay ni suu képp ku ko takk it kenn mënu laa liggéey ba jàpp la ndax dafa ànd ak kaaraange gu dëgër ñaareel ba it seytaane ci boppam ñi xam nañ li may wax mépp mbir moo xam ne muy jinne yeeg rab yi dafa laal yi fi gaynde duñ ko jege duñ ko laal moo tax am na yenn xeet rab yu dëgër bopp yoo xam ne sax li ngay liggéey boo ko booleeg sawam gaynde ci saa si tey dañ yooyu nag ay mbir la yoo xam ne ñi nga mën a xam ñu nga xam yooyu yëpp nag dafa nekk ci ndomba gi yoo xam ne am na yu ñu ko jaxaseel daal yoo xam ne képp ku ko takk moom lépp loo dugg dañ ci génn waaw te it lu mu mënti doon ci kaw suuf lu mu rëy téeméeri nit bu ñu booloo woon di la xeex duñ la mënal dara te it foo nekk saa bu ñu fi ñëwee dañu fi fekk luñ fi fekk ci ak yokkute waaw kenn du ko takk dellu ginnaaw gis naa tamit ci wàllu sport bi benn doomu sénégalais bu nekk ci MMA bi muy mbër moomu muy rëg-rëg gis naa ko ci jamono yi mi ngi am na nag njariñ bu baax ci loolu mu nekk waaye it gis nañ ci ak yokkuteem bu baax te it suñu mbokk sénégalais la ñu ngi koy ñaanal ñu ngi koy bàyyi xel waaye it ma koy wax tamit ne na defaale attention ci yenn soroxe yi mu def ci attention bu baax daal ci yenn combat yi yëpp yu mu doonate rek na ko jël ci dal bañ cee yàkkamti bañ cee dugg rek noonu ci nga xam ne da koy dugg noonu rek ci bañ a xalaat wala mu bañ a def dara mbir mu mënti doon rek da nga koy teg ci yoon doog caa jàll mën na ci am avenir lool waaye na moytu yenn yi daal yenn yu yàkkamti yi ak yenn yi nga xam ne nit ñaa ngi la ciy dugal na ko moytu mu def ci très attention ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye tabarkàlla mbokk yi dégg ngeen ci li mu daan le mu nekk loo xam ne lu am solo la waaye itam di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ni may nañu ko ndax ni ma ko waxee ndax jamono gi sax ñu ngi la fekk yaa ngi waajal li nga xam ne wéetal sunu borom si nga war a toll jamono jii ñuy wax ak yow yaa ngi koy bëgg a waajal ndax daanaka ñun ñu yitteewu ni ko askan wi soxlaa gëj laa gis rek a tax te incha allah fii xam naa ni ñeenti fan rek xëy na askan ku la ci soxla si la lay mën a jot daanaka fii ñeenti fan ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi kon ñu bàyyi ko xel mu mel rek dafa fas yéene incha allah rek wéetal sunu borom incha allah moom lay fas yéene def waaye tamit di leen fàttali numéro téléphone baa ngi noonu rek di affiché ci barre écran bi yéen ñu ko yittewoo 77 la 414 64 04 77 414 64 04 di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool doole ko defal tawféex ak tey sëriñ na yaaxa defal ko saxat daareen ci barke sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu yàgg fi lool waaye itam di jëflanteeg askan wi tamit saa borom bi di ko ci defal ndam saa su ne di nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji info ci wàllu éclairage bi caméra bi ak montage bi l'infatigable Seydina Omar ci liggéey bu am solo bi ak mboolem staff bi yëpp ñu ngi leen nuyu mboolem personnel bi waaye itam ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi ngeen ci doon ànd ak seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla mi borom jàmm téet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti